يا أيها الناس ارجعوا إلى ربكم دون بكن أندور لغم لين سيدي براهما ديتش رير جي تراني نرير تبام دوتو رير أمر الله لنجين تيمان نوني براهما كل نفس سائقة الموت يا أيها الناس حرمل كرم دول غملين غاني براهما غناو دندوغي ديها تشي توپ بلان كالتشي دم سولدار مو جام فاو نيو رابل سيدي براهما نغرابك دي مو دا نياكا جوتو degi duñ ko galan lo gis ba beggen ba ñewna gagne barahama waqin dundu de ha koy wedi balan kal ci dem bu gal di depart gal di costel gagne barahama guddik bu ci fajara koy hatte mom lam duun mom bu jant fenki lendem bimin gagne barahama lu barham dole baralay fajj ñak du reer borom baba yasin ci boy sopep sidi barham na jalen ma murid sadiq bi baba yasin ci bu tijan banga helina sidi barham baba ida bu lu xer ca bambu gar baba yasin ci bu mo wessalandar bala jox sidi barham mana jox ko safor bolé ko essence ne fek liggey bi paré luma xam day dawal service sidi barham mana samdi ci timis baba boy tolli ci sukora hoti fu rabban ba telephone sidi barham mana hatti banko nan barhama sa dom baba néna nga parél ko pascal ki ñewna sidi barham mana barama nga nan kuri bi waqal borom ngir mi di ma ja ca iner da ter di barham ba bay da tollu bi te yen wa la telephone ba kaddu sone pi helina di barham na telephone banko nan barhama sope be di la gangu for bi er ba moy ñew sidi barham na barama ngi nan buñu julle waxtu tusu bar baba wacci helina sidi barham mané baño jélé baba ci kër ga ba jëf fa babu ba pi malolo la sabal sidi barham mané bañ koy teurel tajlo arifina na sapelen bama jëbal jambi boromam sidi barham mané bindé fene bara sapendor an qaw maghrib jublo pen ko sanni kabar sidi barham mané misbahu salam bi selmane bene bere taxaw na nomé na ko helina sidi barama na barama ngén nan mbolo bi lu gën xam ci baba jambu ragal borom bangi sidi barama sédel na ko xéddi gam yalla yama yu passuna ku do soppem diñ ko rambu sidi barama na barama nga nan mbolo mi lu gën xam ci baba jambu ragal borom bangi sidi barama na sédel na ko xéddi gam yalla yama yu pasuna ku do soppem tin ko ramu sidi barham mana barama ko nan keptin bi denk na la baba nan ko wacce helina sidi barham mana kure bi jayent ak hadina do dal islam bi way dun qaharu yal na len yar kani barham mana hadina hakkat bi sante reccu dekk yomba way ku do fay doxa jayent ak mom sidi barham mana hadina mbar mu talala mata jaayal biti gab iblis la ku ko jaayal rek le perta gani barham mana hadina bagab chakhla duy fagn mar da ngay rot ba de muy turu ngay reccu gam len sidi barham mana hadina bagab chakhla duy fagn mar da ngay rot ba de muy turu ngay reccu gam len sidi barham mana mu jang bam ca tanya lu ci way def ci bopam lay tes ku la yomen huwa fi sunnil noni barham na gafa ganar kep ci bobba la fay ndu fay day lu mah man ci butal gam len
sidi baraha mané bañi ni du soppé sen khalat yalna hem ci ñoom qutbu saman matta qulbu gañi baraha yalna yalla goti say non naxal seni pexé arna sa len jeng waylum sidi baraha jahal len ma mouride sadiq bi sekku jang medina sen kërëm ganga helina sidi baraha mana sumbax don trédé sekku jang raw memu wayma touru sekku jang ay mouride sadiq sidi baraha negi dara yang koy joy toli bay yang koy tag juma jangé ñaan cheikh jang sidi baraha mana bu ñomé la ni sekku jang ndekon bay du jajji sekku jang ay mouride sadiq sidi baraha mana ndongo yi ku dawutu bila bidiw chakaw asama guy gu maggi dombaron sidi barahama sheikhu jang ibnu ibrahim duton bam dara keur yotti jinnagn fa mbeur sidi barahama ñata xane won bu len jassit jappe waw jeraju way ga ñambali rawun dawal yalla xam fujum jeraju bobu la de sidi baraha mananya taxani won bulen jassit jappe gañam bali rawun dawal yalla qam fujum sidi baraha mananya taxani won bulen jassit jappe gañam bali rawun dawal yalla qam fujum Sidi baraha mona ham sa gal ta mono cha jall taxan ko jaro bagu liberté bi ñewna mode baraha mona ham sa gal ta mono cha jall taxan ko jaro bagu liberté bi ñewna mude bara amone ko ma fatiwul kunus bi tarbiyan ma bakken bang may la jël bakkan du de da fay febar sidi bara amane ibrahim djouf dalul ci tarbiya malan dañ koy foot ku febar wara dem ko docteur kany bara amone gent na man gent guma jaqal su doto nang wekonde kon da ko laji wa keur sidi bara amana gent na man juroom ñaari mbam gonku ñu ngay lagolo gayna ñu nga top sa wa say xey sidi bara amana bañ ko jubi day ndaga satna juroom ñaari baat juroom ñaari mbam yo yogor Sidi bara amane bobo la gis gaynde gay dagu da ñew ci sen bir da la gën ba dalin kiru Sidi bara amane bobo la gis ginaaw lu baw ci ko asama na wana ba dal ci sen bir Sidi bara amane ginaaw la japp gaynde ga ray ko yep ko bam jeex mu jël bam yakole domam sidi bara amane boba la gis ñinaaw lu bo choko samaw na wana badal ci ko doj sidi bara amane ganaw lang len nan li ci mulku ak li ci maloko li fi ñinaaw ma de sen jiit sidi bara amane yaay wana su irjion ila rabbikum khayru khalqi lahi mudi hay la hay sidi bara amono dajje ba ca guddig lay lay ga layo ba ca sam min kamanga nan tublen sidi bara amono dor nen dajje ba ca takusam ba ca watu ge yaram bangi boho malakut Sidi bara amane guri pe banga wor pliyan ba bindef yang ne kirim na karinari ñu garde fourier
Sidi bara amana ibu juf nek rob jak na te jaxle ngir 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 fi ba guddi kerok doyna ki mam Sidi bara amana bara mang len nan tub len gur bama de yang botu jibril da fay delu malakut Sidi bara amana bay aji babakar nga nan ndongay tub len su minu jubi dañu bëgg dem Sidi bara amana serigne bay mi donu babakar sadiq dal di kaddu mom kaddu gadu nuru rahman Sidi bara amana bay aji babakar nga nan deglu len lima len di digal kundi pibi nangul len tup Sidi bara amana saxol na siyaré tada mokal Madina karbay kunde du ngeen delu naso Sidi bara amana takusani legay ba ca chalang kero damal gañe melni day ku jot bop Sidi bara amana tolam ba ca gannaaw